xam-xam bu sell lool te ànd ak ragal yàlla tegu ci alxuraan ak sunna moom la ñëpp di sax da nga amuk jaaxle ci say mbir wala ngay lijjanti dara mu jafe la lool da nga soxla kaaraange gu mat sëkk wala ubbeeku bayre ak noob gu wér dawal gaaw seeti waa cabine Nasrul Muminin garab ak gàncax ci seen xam-xam bu sell lool macha allah ñu seetal la say mbir wax la wan yoon ngay jaar ba sa aajo faju Nasrul Muminina andil leen ay jaaru yu yéeme te doy waar lool ci wàllu ubbeeku wërsëg bayre kaaraange ak noob gu am solo lu jëm ci wàllu produit bio nag Nasrul Muminina amu ci morom ba tax mu ràññeeku lool ci réew mi ay traitement yu efficace jëm ci wàllu impuissance sexuelle maanaam wàllu néew kattan ak yeneen soxla ci wàllu bio ngir jokkoo ak ñoom wootal ci numéro téléphone yi 78 445 04 79 wala 76 362 75 14 Nasrul Muminin garab ak gàncax njëriñul jullit yi kese la. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ma leen nuyoo maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaan ngeen sem vidéo bi ngeen sem ko bu baax a baax premier épisode ci saison 2 bi bëgg naa mu bokk ci vidéo yi ëpp like ci vidéo yi ma jot a def ndax loolu moo ko mën a may doole ba mën a jàll bu baax ci biir YouTube bi ba ñeneen mën koo gis di ci jariñu ñu lay ñaan tam nga abonné te partagé ko sa ay xarit ngir ñoom ñëpp mën cee jariñu ndax saison 2 bi bëri na ay jariñ te bëri na ay jàngat loolu sax kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen partagé ko te ngeen sem vidéo bu baax a baax képp ku abonné gul ci chaîne bi di June Production ñu ngi lay ñaan nga abonné comme que nag da ngeen a namm série bi muy xale bi ak waa dëkk bi gis nañ ni ngeen ñu koy laajee ak di ñuy wax saison bi bu mu yàgg na gaaw ñëw defal nañ leen loolu kon duñ def lu dul ànd ak yéen dugg directement ci fiñ jamoon ci saison 1 bi ànd ak yéen saison 2 bi jërë ngeen jëf ci taxawaay bi. Buur Gàdd këtt nañ benn loxoom ba jam ko ab xeej ba mu daanu di xeli deret ju bari ki nga xamante ne mooy jëfi yàlla ñu tiire woon ko ñetti balu fitalu mboq doom ci dënd bi. Joor jëfe yàlla commencé woon di ko rendi ba commencé woon di dawal jaasi ji ba Joor tamit jaasi ji laal ko lu bari bam sonn ba daanu di xel deret ju bari noonu ñenn ci gawaru Buur Gàdd yi ginnaaw bi ñu gisee jëfe yàlla daanu ñuy daw di njëkkante pour dagg bopp bi ngir li leen buur waxoon ndax buur digoon na leen ku ma ci daggal bopp jëfe yàlla fépp fu ma tegoon jëfe yàlla dinaa la teg fu ko raw te lépp lu ma laan ko defal benn dinaa la ko defal fukk. daal di wax ne tamit ku ma daggal bopp Joor tam man ak yow ñooy bokk sama nguur gi. muy liñ leen waxoon ci épisode yële jàll ca fin ba loolu la leen buur digoon ba tax na bi ñu gisee buur daanu Joor daanu noonu lañ doon dawee di njëkkante pour dagg seen bopp yi. waaye fas wi nga xamante ne mooy fas bu jëfe yàlla fas wi mu waroon fasam woowu moo daw ay xel dugg ci biir mbooloo mi daal di daw daal di seex ci mbubbum jëfe yàlla daal di siggeeg moom daw ay xel yu metti daal di génn foofu nga xamante ne foofu la xeex bu metti boobu am. fas wi bi muy daw nag seex jëfe yàlla balu fital yi bari woon na ci fas wi. sordaar yi nga xamante ne ñooy sordaari Joor ak ñi nga xamante ne ñooy ay gawaru ki nga xamante ne mooy Buur Gàdd ku nekk yaa ngi tiimale sa fital ci fas wi ngir jam fas wi ngir bëgg a rey jëfe yàlla. ginnaaw bi ko fas wi ŋànkee nag si géeg moom daw ay xel yu metti ñu koy jam ay balu fital yi bari ci kaw fas wi waaye fas wi di daw balu fital di dal ci kawam noonu taxawul benn yoon. ñi loon ko kartam fas woowu jaar ci seen kaw tëb ci seen kaw ba xaw cee gaañ ay nit noonu daal la fas wi génnee dugg ci biir àll bi seex jëfe yàlla daw ay xel yu metti daal di dem. xeex boobu tamit nekkoon xeex bu metti xeex boo xamante ne bakkan yi ci wàcc bari woon na loolu ndax Buur Gàdd bi muy ñëw 4 téeméer la woon ak ñaar muy 2 téeméer yi nga xamante ne jëloon na ko ci ndawi dëkk ba ak téeméeri dagam ak moom ak jëfe yàlla ñoom 4 téeméer yooyu ñoo demoon ci Joor bi mbir moomu amee tam ñaar rek ñoo ci raw maanaam xeex boobu ñaari nit rek ñoo ci deewul
kii nga xamante ne mooy Buur Gàdd xare boobu si la ñàkk bakkanam ginnaaw biñ ko jëmee xeej gi ba mu daanu tuuti la ci tegaat daal di faatu moom ak ay dagam yu bari ca xare boobu la ñu ñàkkee seen bakkan benn dag bi nga xamante ne rëcc na ci nag daw na jubali kàngaarloo ginnaaw bi ñu reyee Buur Gàdd noonu la dawee donte am na ñoo loon ko topp waaye fexe naa réeroog ñoom ci biir àll bi ba daw pour jubali kàngaarloo dem ñibbi. jëfe yàlla tam moo nekk ñaareel bi muy ñaar ñi nga xamante ne faatuwuñ jëfe yàlla fasam wi moo daw seex ko dugg ak moom ci biir àll bi donte bi ko fas wi sexee daw ay xel yu metti am na ay nit yu ko toppoon waaye ñooñu bi ñu demee ba ci biir àll bi fas wi daal leen di réer noonu lañ tourné waatee daal di ñibbisiwaat jafandul ki nga xamante ne mooy joor noonu la ko ay dagam jëlee gaaw yóbbu ko ci biir ay faj kanam gaaw dem di ko taxawu pour mën koo sauver ndax seen lingeer boobu moom rek lañ am te bëgguñu benn yoon mu ñàkk bakkanam noonu daal lañuy taxawoo lingeer ndax rendi bi ko jëfe yàlla commencé woon di rendi sori na loolu. ginnaaw bi xew-xew boobu jàllee xeex bi jàll ba buur ak ay dagam ñi dee ñëpp ñu jël leen gas benn kàmb suul leen ci ñoom ñëpp ba joor ay dagam di ko taxaw pour mu wér jamono yooyu jëfe yàlla mu ngi nekkoon ci benn xur maanaam ci benn doj ndax jëfe yàlla fas woowu ko jël si ci biir xare bi muy fas wi ñëw seex ko daw ak moom fas wi biñ koy topp mu daw dugg ci biir àll bi ba jub benn xeer wu mag dafa jub xeer wi daal di tijjeeku noonu fas wi daal di dugg ci biir xeer wi daal di tëjuwaat fas wi nag ginnaaw bi mu duggee ci biir xeer wi daf daal di soppaliku jëmmi nit waaye soppaliku benn meer boobu nag mooy meer sawta mi nga xamante ne moo jàngal jëfe yàlla xalam muy meer bu doy waar boobu nga xamante ne moom la jëfe yàlla seeti woon pour mu jàngal ko xalam te mu amoon ay doomi rab te moom guddi gi su jotee muy changé di soppaliku meer boobu di meer sawta suur boobu xare boobu amoon am tan la soppaliku daal di naaw ba tiim fi xare bi am mu daal di wàcc ci gétteek fas ga daal di dugg ci fasuk jëfe yàlla noonu la génnee daal di daw daal di seex ki nga xamante ne mooy jëfe yàlla daal di koy sauver bi mu ko sauver daal di koy yóbbu ci këram googu nga xamante ne foofu la doon jàngalee jëfe yàlla xalam jamono yooyu nag jëfe yàlla sonn na mënta wax mënta def dara donte moo ngi gis meer sawta jàkkaarloo ak moom xam ne meer sawta moo koy faj waaye mënta wax te sonn na loolu noonu la meer sawta nekkee ak moom di ko faj di wut ay garab ci biir àll bi di ñëw di ko jambu di ko sangee di jël yenn garab yi di ko xooj di ko jox muy naan noonu daal la desee ak jëfe yàlla ca biir xur woowu noonu di ko faj ginnaaw bi ñu dundee lu mat weer ki nga xamante ne mooy joor tane na maanaam faj nañ ko faj bu mucc ayib te gaaw ba mu wér jamono jooju tamit du jóg mukk di wax ay dagam pour ñu dem seetali ko jëfe yàlla donte nag wër bii mu koy wër ak wër bu njëkk ba am na wute ndax wër bii daf koy wër pour ray ko ndax jëfe yàlla wàññi na ab taaram ndax moom moomu di joor saa bu taxawee ci seetu jàkkaarloog boppam gis cicatrice bi nekk ci baatam muy rendi bi ko jëfe yàlla commencé woon di rendi te mu def benn léget ci baatam su ko gisee day mer ba day toj seetu yi commencé di xaturaayu yuuxu ay dagam wax leen ne dem leen ngeen wëri ji jëfe yàlla ku ko wër nag soo leen demee wëri ko indiwaatoo leen ko ci dëkk bi soo leen ñëwee dama leen di rey yéen ñëpp te noonu mu ko waxee noonu la koy defee ndax ñooñu saa buñ xëyee dem wëri jëfe yàlla gisuñu ko suñ ñëwee day wax yenn ci ay dagam yu am doole ñu jël ñooñu rendi leen daal leen di sànni ci àll ba noonu sax dag bi ko gënoon a jege moo ngi koy defal di ko wax ne jëfe yàlla jam naa ko 3 balu fital fu mu nekk xam naa ne xawma fan la waaye dundul moom ak fasam woowu xawma fu ñu nekk waaye dee nañ waaye joor daal leen di wax ne jëfe yàlla moomu nekkut ku fital di rey bala maa gëm ne dee na dama tiim ab boppam loolu dong mooy tax ma gëm ne dee na noonu daal la nekkee di rëbb jëfe yàlla rëbb gu metti jamono yooyu itam ki nga xamante ne mooy dag bi nga xamante ne rawoon na ci xare ba dawoon dem kàngaarloo àgg na noonu tam la daal di demee kër buur
daal di dem ci Linguère mi nekkoon soxna buur daal di koy wax xibaar bi wax ko ne buur ak ñi mu àndaloon man rek maa ci raw ñi ci des ñépp ñàkk nañ seen bakkan ci xare boobu. bi mu waxee loolu Linguère jooy ba sonn daal di woo doomam ju góor muy taawam. bi mu ko woowee daal di waxtaan ak moom daal ne ko sa baay saay na nag mooy dee na. bi mu waxee loolu doomam ji Bakary dafa jug taxaw bët yu xonk cur mu daal ne ko saa ndey nga ne sama baay dafa saay ci xeex boobu nga xamante ne doon na bañ ba tax na demu fa ginnaaw ba mu amee dafa ñàkk bakkanam ci xeex boobu. noonu yaayam daan na ko waaw. noonu mu daal di jaabante romb yaayam bët yu xonk cur mu ñaqtooy xëpp mu daal di jaabante waat dikkaat ba tollu ak yaayam daan na ko waa léegi yaay naka pexe mu ne ko naka pexe lenn rek la yow yaay falu buur. xam naa ne suñu wootee suba ci pénc mi ba wax ne buur faatu na ak ñim àndaloon mag yi nga xamante ne ñoo bokk ci famille bi ci deret ji yow la ñuy jël fal la buur waaye tam bëgg naa nga nekk buur bu mat buur fépp fu sa baay taxawee woon ci dëkk bi nga taxawee ko. noonu doom ji daan ne ko yaay dama lay dog ba pare bala maa taxaw ci dëkk bi dama lijjanti sama deretu baay ba pare ndax sama deretu baay du tuur ci àll bi ay nit rey ko man ma toog ci dëkk bi di wéy di dund di bàyyi loolu mu sedd. noonu yaayam di Linguère daan ne ko déglu ma bu baax ma wax la gis nga joor moom di joor maane lu tax foo tuddee turam nit ñi tiit ku baayam bàyyeel alal ju bari la ak arme bu bari nag mën naa ne sax arme bi mu am moo ëpp alal ji réew mi ba réew mi daj jëmm jooju di joor moo fi ëpp arme man xamoon naa ne sa baay saa bu fa fitna yeewoo xamoon naa ne du ñibbi si day dee te sa baay ñooñu mu àndaloon ñépp dee nañ kenn moo ci raw mais ki ma jox xibaar bi. noonu la Bakary daal di jóge daal di waaxu ba ci palais baayam bi daal di wax ne nañ ko wool géwal bi nga xamante ne mooy yëgle. noonu lañ woowee géwal bi mu daal di koy wax ne duggal ci biir dëkk bi nga waxal ma waa dëkk bi yépp bu kenn fanaan ci lal tey na ñépp daje ci pénc mi suba fajar teel dama leen a soxla ab waxtaan. woote bi nag mboolem woote bu la sama baay wooteloo nga fonk ko woote bii ma la wooteloo waa dëkk bi na nekk woote boo xamante ne moom ngay gën a fonk ci woote yooyu lu ko mooy dinaa tàqale sa bopp ak sa baat ndax jamono ji maa fi wuutu saa baay. noonu la géwél bi këfee ab ndëndam war ab fasam dugg ci biir dëkk bi. diglu leen jàmm la diglu leen jàmm la Bakary doomu buur gàdd mi fi nekkal buur nee na yéen waa dëkk bii di waa Kàngaarloo bu kenn tëdd ci lal na ñépp daje ci pénc ma ci timis gii daf leen soxla waxtaan suba incha allah bu kenn fanaan ci lal na ñépp fanaan si sa pénc ma diglu leen jàmm la diglu leen jàmm la. noonu lay wëree di joxe xibaar boobu ginnaaw ba nga xamante ne xibaar bi siiw na mbedd mu romb ba wax loolu ñépp tiit daw génn seen kër yi ndax Bakary temps boobu rek mu fa nekk wuutu baayam muy bi baayam tukkee temps boobu mu fa wuutu baayam rek waa dëkk ba amuñu jàmm ndax lim fa dagg ci ay bopp ci ñoo xamante ne lu ndaw lañuy def bari na loolu. ba tax na bi Bakary yónnee wooteem boobu di première wooteem ci waa dëkk ba nekk woote bu rëy képp ku dégg woote bi lépp lum la fekkoon nga jàpp ko bàyyi nga ko daw muy mag ak gone kilifa yi ak maire ñépp fàqee seen kër yi daw ci pénc ma. ginnaaw bi ñépp dajee ci pénc ma Bakary guddi googu mu woo ay maamam dugg ak ñoom ci pale ba wax leen li xew wax leen ne baayam ñàkk na bakkanam ci dëkk boobu di jafandul. ñoom tam biñ ko yëgee ku nekk dar sa loxo sa gémmiñ mu nekk loo xamante ne bett na leen bettu leen waaye noonu lañ jëlee ki nga xamante ne mooy Bakary moomu fas yéene koo fal buur. noonu lañ ko dugalee ci ay xàmbi maamam dugal ko ci ay gàllaaju baayam takkal ko ngemm ko jiital ko pour mu nekk buuru dëkk bi. ginnaaw biñ fanaanee guddi googu ñu nekkoon ci seen mbir yooyu muy seen xàmbeeg yooyu ba fajar jot bi ñu yeewoo
ñaari dak daal di jàppoo njoogaanuk baayam gi indi ko ci pénc mi. noonu la Bakary génnee daal di sol solenuk buur boo xamante ne waa dëkk ba mësuñu ko gis ci moom. waa dëkk ba sax biñ ko gisee bis boobu dañoo jaaxle, ñu commencé di def comme noonu ñuy def. waa Bakary mi xanaa dafa dof, kii moom baayam bi muy doog a dem deful ni mu dem ba waxtu bi nga xamante ne baayam xam naa ne léegi mu yónnee pour ñu séntu ko muy sol ay solinu buur mel ne koo xamante ne sa baay dafa dee wala dara. ah man de Bakary mii doj na, te ku wax nag mu rey la, ku wax lu jëm ci moom rek mu rey la. noonu bi Bakary ñëwee ba jub mbooloo mi képp ku loon ngul-nguli di wax tëj nga sa gémmiñ ndax ragal guñ ko ragal. noonu la Bakary daal di ñëwee ba ci biir mbooloo mi daal di toog ci njoogaanuk baayam gi. ñu daan ne ah ñu commencé waat nekkaat ci daan ne ah waa Bakary mi moom njoogaanuk baayam nga xamante ne baayam wutal na ko njoogaanu boppam pour mu ci toog, moom tey mu jël njoogaanu baayam lii am fit wa dee naan da ciy teg taatam wii. noonu Bakary daal di fëgg yat bi mu yor ci suuf daal di yuuxu daal leen wax ne ku ma déggaat nga wax dinaa tàqale sa bopp ak sa baat. noonu waa dëkk bi yépp daal di tëj seen gémmiñ, wañ sax naawul, kenn deful benn bur wi, ku nekk yaa ngi bañ di yëngatu. Bakary bàyyi la xel rey la. noonu Bakary daal di wax ne yéen waa dëkk bii di kàngaarloo da ngeen a am benn dëj bu mag a mag. bi mu ne benn dëj bu mag nag ñëpp tiit, ñu bari seen fi di rëcc. mu ne leen buur bi nga xamante ne mooy sama baay, saa baay moomu kat saay na, maanaam buur dee na. ak doomi dëkk bi mu àndaloon dem ca xare boobu kenn nit rek moo ci mucc, muy diw mii taxaw sama wet, waaye ñi ci des ñëpp faatoo nañ ci foofu nga xamante ne mooy jafandul. ndax fitna boobu saa baay doon bañ ba demu fa, fitna boobu moo fa juddu bañ rey leen ñoom ñëpp ba reyaale sama baay boobu nga xamante ne moo nekkoon suñu kilifa ñun ñëpp. bi mu waxee loolu waa pénc mi yëpp tiit, ku nekk ñaq tooy xipp, ñii di jooy ngir seen ay doom yiñ ci ñàkk, ñii tiit loolu bay lox. ki nga xamante ne mooy jabaru jëfe yàlla ak soxna Jobbe, wax naa leen bi jëfe yàlla di waaja tukki di ànd ak buur, Jobbe ñëwoon na ci kàngaarloo ak soxna jëfe yàlla, nekkoon ci seen kër cosaan googu doon xaar jëfe yàlla saa bu demee ba ñëw ñu mën koo teertu comme que ñoom ñooy ay mbokkam. noonu bi ñu waxee ne kenn rek moo ci raw muy jëmm ji taxaw, noonu soxna Jobbe daal di jug taxaw daane ko buur ma dagg la nga may ma wax. noonu tamit ñëpp tiit, ku nekk saw dënd rëcc, ndax soxna Jobbe kooku nga xamante ne mooy Bakary nekk na koo xamante ne kenn du dagg ay waxam, te suy wax kenn du wax. ci biir ay waxam si la soxna Jobbe jug daane ko buur dama lay dagg nga may ma wax. noonu Bakary xool ko bët yu xonk cur, mu ñaq tooy xipp. Bakary xool ko ba mu yàgg daan ne ko waxal li ngay wax, su amul solo damay tàqale sa bopp ak sa baat. Jobbe di yaayu jëfe yàlla daan ne ko kon de di nga tàqale sama bopp ak sama baat, ndax li may wax ñuru la, te yow lu la ñurul rek amul solo ci yow. mu ne ko dama dégg ci say biir wax xare boobu nga ne buur da cee gaañu ak ñi mu àndaloon, kenn rek moo ci raw muy jëmm ji taxaw ci sa wet. buur ak jëmm jooju taxaw yéen ñaan ñëpp juum ngeen, kenn waxu ci lu am, ndax man sama doom di jëfe yàlla àndoon na ci yoon woowu, te man mii di Jobbe juruma doom joo xamante ne jaasi dafa koy rey wala fital di ko bëm, kon sama doom mën naa gëm ne deewul. jëfe yàlla xawma fu mu nekk, waaye jëfe yàlla moomu man gëm naa ne deewul. noonu Bakary di doomi buur daal di koy joxoñ ne ko soxna Jobbe gis naa ne ku repp nga, xam naa ne li sa doom dee ci xare boobu moo tax nga bëgg a xaru, waaye bañ koo defee ci anam boo xamante ne damay teg sa ay mbokk ay daan, ndax jamono yooyu ku xaru ay mbokkam lañuy teg ay daan, ndax ki dee moom dee na, kon mettital yi ñu war a mettital ay mbokkam lañ koy teg. ba tax na buur daan ne ko dangaa bëgg a xaru, bëgg a setal say mbokk, moo tax nga jaaree ko ci anam yi, waaye dinaa la ko yombalal. noonu Bakary daal di geesu ci wetu ndeyjooram daal di jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum rey bi, maanaam ñooy dagg bopp yi. ñoo ngi nekk nganday nit yor ay jaas yu ñaw, ñooñu rendi ginaar sax lañ gën a ragal ci rendi nit
ndax rendi ndit lañ leen formé te loolu la leen buur yaree bañ nekk ngandey ndit yor ay jaas yu ñaw di fa taxaw ku ñu war a rey ci dëkk ba ñu rey la. ñooñu la Bakary fetasu daal leen di wax ne dem leen ngeen jëli ki nga xamante ne mooy Jobbe mais ngeen indi ko fii ci sama kanam ngeen daggal ma bopp bi comme que dafa repp te dafa bëgg a dee bay dagg sama wax ak di ma fenloo kon il faut que mu nekk première nit boo xamante ne dinaa wàccee boppam ci sama nguur gi. noonu lañ demee caxat-caxatee ki nga xamante ne mooy Jobbe daal di koy indi ci kanamu buur boobu di Bakary. bi ñu ko indee taaj ko ci kanamu buur daal di sëgg ci ab géwalam daal di koy dee bi mu ko dee géwal bi daal di jug fëgg ab ndëndam géwal bi daal di wax ne diglu leen xew-xew am na diglu leen du jàmm kii nga xamante ne mooy Bakary di suñu kilifa di suñu buur dondu baayam bi nga xamante ne mooy buur gàdd Bakary mii ko nekkal ci kàngaarloo nee na mu ngi leen di xamal ne nii mu war a def soxna Jobbe ëllëg ci biir képp koo xamante ne dendalee nga ko ak ay wax yoo xamante ne danga koy wax ne waxoo dëgg wala muy wax nga koy dagg nii mu war a daggee boppu Jobbe noonu lay daggee sa bopp. bi géwél bi waxee loolu daal di leen di wax ne xew-xew baa ngi noonu loolu la ma buur digal pour ma wax leen ko noonu géwél bi daal di fëggaat ndëndam ñetti yoon daal di toog. noonu tam ñi war a dagg bopp yi ku nekk a ngi taxaw di lox yàkkamti woo lu dul ñu woo la ba nga ñëw dagg bopp bi ku nekk mu ngi yàkkamti ñu woo ko noonu la Bakary daal di fertasoo kenn ci ñoom daal ne ko mën nga maa waddalal bopp Jobbe. noonu tam soxna Jëfe Yàlla foofu mu toog ci biir mbooloo mi ñu war a dagg bopp gorom googu jékki-jékki am ay kàddu yu muy dégg noonu tam xool na gauche droite waaye xamul kuy wax ak moom noonu mu daal di sentir ne liy wax ak moom ci biiram bi la ne ndax jamono yooyu dafa ëmboon. bi mu sentir ne doom ji nekk ci biiram mooy wax ak moom li mu dégg doom ji di ko wax doom ji moo ngi koy wax ne yaay sa jooy yi ngay jooy ngir rey gi ñu war a rey sa goro fajul dara jugal nga wax ak buur saa boo seetaanee rek dinañ rey sama maam te rey googu du ñu arrangé ñun waa famille bi ndax man mii sama maam moo ma war a ngemb. rendikat boobu bi mu xàccee jaaseem noonu la lingeer moomu daal ne bërit daal di jug taxaw daal di yuuxu ci turu buur jaar ci turam nag daal ne ko Bakary bala ngaa digle ñuy dagg bopp ki nga xamante ne mooy Jobbe taxawal ma am kàddu yu ma la wax ak kàddu yu ma ko dénk ba pare. Bakary daal di wax dag bi taxawal bu rayagul daal di joxoñ ki nga xamante ne mooy Ndeela muy lingeer Ndeela buur daa ne ko Ndeela yow ab ndoxandéem nga dong ci dëkk bi te bëgguma nga wax lu ma lay reyee kon looy wax nanga ko xam ndax kàddu yi ngay wax su amul solo ni may def sa goro bii noonu laa lay def damay tàqale sa bopp ak sa baat. noonu Ndeela daa ne ko buur mënumaa wax kàddu yu am solo ci yow ndax sama ndey jooju di Jobbe li mu la wax mooy dëgg Jobbe moomu jurul doom ju jaasi di rey wala xeej di ko rey wala paako di ko rey wala fital di ko bëm kon sama ndey jooju di Jobbe li mu wax mooy dëgg yow buur ak ñi la jege ak kooku ne Jëfe Yàlla faatu na li ngeen wax yépp dara du ci dëgg. Jëfe Yàlla xawma fu mu nekk waaye li ma leer ba leer ma mooy déewul noonu buur daal di reetaan daan ne ko li dal sa ndey ji moo la dal dangaa bëgg a xaru bañ ma teg seen famille boobu ay mettit nga bëgg ma rey la waaye dinaa la ko yombalal daal di fetasu ñaari dagam daal di fetasu ay dagam ci ñi war a rey daal ne dem leen ngeen jëli ko indi ko ci sama kanam mu bokk ci ñi ma war a dagg seen bopp. noonu lañ jëli jee ki nga xamante ne mooy lingeer Ndeela daal di koy teg ci kanamu buur noonu buur daal di fetasu keneen ci ñoo xamante ne ci ñi war a rey lañ bokk pour mu ñëw tiim ki nga xamante ne mooy lingeer Ndeela noonu la buur fetasoo ñoom ñaan ñëpp ñu xàcc pour di xaar ndigalu buur ku nekk tiim loos kenn ki moo ngi tiim loosu soxna Jobbe xàcc ab jaasiyam ba mu sës taxaw keneen ki moo ngi tiim loosu ki nga xamante ne
mooy Ndeela di soxna jëfe yàlla xàcc ba mu sës waaye noonu ñu xàccee buur yëkkati loxoom bay waaj a wàccee xam ne su ko wàccee rek ñu tàqale seen bopp buur ni muy yoree loxoom di wàccee noonu la déggee ku ko woo ñetti yoon jaar ci turam nag mu nekk baatub xale nag mu ne ko Bakary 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 noonu buur daal di taxaw daan ne ban xale moo may woo ci mbooloo mi noonu xale bi wax ak moom daane ko Bakary kiy wax ak yow moo ngi ci biir mbooloo mi waaye moo ngi ci biiru yaayam noonu buur daane waa man xale bi wax ak man anamu mbooloo mi tamit ku nekk naan ban xale lañ fi dégg mu wax ndax ñoom dégguñu xale bi nga xamante ne moo ngi wax ak buur ñi nga xamante ne ñoo sësaloog buur rek ñooy dégg kàddu yi ndax foofu la kàddu gi yam naan buur mi xanaa dafay bëgg a dof wala rey gi mu war a rey fekkee rey gi dafa diis ci moom ba commencé ko indi di jafe-jafe bàyyi ko gënul noonu ñu commencé di wokkante commencé di jëw ki nga xamante ne mooy buur tamit moo ngi xool kanam ak ginnaawam ak fi mu toog ci njogaan bi ndax kàddu yi muy dégg jege na ko loolu mu naan waa xale bi wax ak man fan la nekk bi mu waxee loolu xale bi daal di delluwaat daal di wax ak moom daal di koy tontu ne ko xale bi wax ak yow moo ngi ci biiru Linguère Ndeela mi nga war a dagg boppam noonu buur daal di tiit daan ne biir Linguère Ndeela daal di wax dagg yi waroon na dagg seen bopp yi daan ne taxaw leen xaar leen ma xool ba xam junney wax ak man wala damay bëgg a dof noonu ñu daal di wàccee waat seeni jaas yi téyewaat ko position bu baax nag di xaarati ndigalu buur xale bi daan ne waaw kay googu tam buur ginnaaw bi mu commencé bàyyi xel ne liy wax ci biiru Ndeela moom lay waxee waaw kay gi kàddu gi ci biiru Ndeela la jóge noonu bu daane ko Ndeela lii lan la Ndeela daane ko doom ji ma ëmb mooy wax ak yow buur daan ne iskay kimtaanug yàlla wàccati na biir kàngaarloo noonu xale bi daal di wax ak moom ne ko bàyyil sa wax ju bari ji te nga diglu ma man ak yow ñu waxtaan ne ko buur bàyyil sa xol bi ngay jiital te nga utiliser sa xel gis nga li tax may jël kàddu dama bëgg soo dee rey sama yaay xam naa ne soo ko reyee damay deewaale waaye soo ko dee rey man ma bokk ci ñi taxaw tontu la sama baay boobu tax nga nar a rey sama yaay ak sama maam ci liñ la wax ne deewul sama baay jooju deewul ki la tiim lim la wax xamu ci dara yow tamit yaa ngi wax lu la wóorul ndax fekkee woo te xamoon ni mu demee te kooku la tiim bi xeex bi tàmbalee si la rocceeku daal di daw kon lépp lu fa xew après xamu ko kon mënu laa wax lu fa xew sama baay jooju deewul daan na ko yow nag buur man mii maa war a nekk ki war a leeral sa yoon fi nga war a jaar yépp maa ko war a xàll maa la mën a wax yoon bi ngay jaar ba teg ci joor loxo ba teg ci dëkkam boobu loxo ba sa nguur yow nekk nguur gi gën a rëy ci àdduna nguur gi ñi gën a coow ci àdduna saa boo reyee sama yaay damay dee ànd ak moom saa boo ko bàyyee mu dund ak sama maam damay juddu xam-xam bi ma war a am ba ànd ak yow sama maam ji moo ko war a def ci man kon sama maam ji wërta dee léegi ndax xam-xam bi moo ma koy jox waaye sama yaay wërta dee léegi ndax moom moo ma war a indi ci àdduna buur fi mu toog moo ngi fees dell ak ñaq buur tiit loolu bay lox ñaq tooy xëpp noonu la buur jógee an yéeraat ba toll ci njogaanam daal di toog bi mu toogaatee normal jàkkaarloo ak mbooloo mi pénc mi fees dell ñëpp na tekk buur bi mu toogaatee daal di wax dag yi nga xamante ne ñoom ñoo tiim ñooñu war leen a rey mu daal leen wax ne dellu leen fa ngeen nekkoon ñoom ñëpp ñu daal di aniyeer ku nekk dem taxawi fa nga taxawi woon buur noonu la sëggee daal di dee kii nga xamante ne mooy géwalam daal ne ko jugal nga waxal ma kàddu yi noonu la géwal bi daal di jug daal di fëgg ndëndam diglu leen xibaar bu doy waar kemtaan dëgg wàccati na ci réew mi di kàngaarloo bala ngeen a xam luy kemtaan gi nag dafa sotti ndax wax baaxul ndax wax jigul sax bant waxuma laak doomu aadama kemtaan bi saa bu agsee yéen ñëpp di ngeen ci teg seen bët buur nee na moo ngi baalu soxna Jobbe ci kanamu mbooloo mi di baalu Linguère Ndeela ci kanamu mbooloo mi daan ne lii la buur wax pour ma jottali leen ko jërë ngeen jëf daal di fëgg nënd li ñetti yoon daal di toog noonu la yeewee waa pénc mi daal di wax ne nañ jël Ndeela ak Jobbe dugal leen ca biir palem ba
muy pale ba muy nekk di paleb baayam defal leen fa ay gàngunaay nag mooy ay njogaan pour ñu toog fa. kii di Ndeela ak Jobbe jël naa leen def leen sama dëkkuwaay boole leen ci sama waa kër. noonu la leen buur boobu yeewee ginnaaw bi mu leen yëgalee xew-xew yi xew yépp noonu lañ defee benn dëj bu mag ñëpp ñoo xamante ne dee nañ ca xare boobu muy buur bi ak ñamu àndaloon ak kañ rey ca bis boobu te mu bokkoon ca xare ba daw ñoom ñëpp ñu boole leen dëjal leen ci bis boobu. ginnaaw ba mbir yooyu yëpp jàllee bañ dëjal leen buur nekk ca këram nekk ca pale ba moom ak Linguère Ndeela ak Jobbe di dund jamono yooyu yëpp fekk na jëfe yàlla moom mu ngi ci ay mettitam ba tey wéragul 100% ni mu war a wére. meer Sawta tam kër googu dafa gas benn kàmb goo xamante ne dafa dugg ci biir defar ko ba mu normal def ci lu mel ne benn saaru néeg dugal fa jëfe yàlla foofu la koy fajee xam ne mën ngaa dugg ci xuur bi ba génn doo xam ne fii sax am na benn néeg bu nekk ci suuf. ba tax na bukki ak ñoom gaynde ñoom segg li coow li bari temps bi fa jëfe yàlla di nekk yépp xamuñ ne jëfe yàlla moom mu ngi ci kër gi maanaam xamuñ ne ndit mu ngi ci kër gi te yenn saa yi ñu ñibbi si jàmbat ab xiif comme niñ laan ko defee te yàpp yëpp la ñuy lekk muy ndit ak rabu àll yéeg yëpp la ñuy lekk mënuñoo gis ki nga xamante ne mooy jëfe yàlla xamuñ ne sax mu ngi ci kër gi. noonu lañ wéyalee di dund yooyu meer Sawta wéyal di faj ki nga xamante ne mooy jëfe yàlla mais ci temps boobu nga xamante ne jëfe yàlla commencé na di tane maanaam commencé na di wér benn bis ci bis yooyu ginnaaw bi meer Sawta dugalee jëfe yàlla ba tëj ko ba def lépp ba dem tëdd fa mu war a tëdd moom meer Sawta jëfe yàlla dafa yeewu ci guddi gi bi mu jugee ci ak mën a yootam mu commencé di yot ndax boobu xam ne néeg bi dafa xat te mënu fee jàngee dox dafa bëgg a yot génn dem ci biti jàng dox tàllal ay cëram ci sedd bi su demee ba fajar gi jub si mu yotaat nànk duggaat ci kër googu duggaat fi kam meer Sawta dugaloon noonu mu daal di yot nànk daal di génn foofu nga xamante ne foofu la ko meer Sawta dencoon bi mu génnee daal di yot nànk daal di dem ba àgg ci bunt bi daal di jat ay jatam bunt bi daal di tijjeeku noonu mu génn jataat ay jatam bunt bi daal di tëju noonu lay doxee ci biir àll bi yenn saa yi mu wékki xalam gi mu ràngoo ci ginnaawam ndax xalam gi moom du tàqalikoo ak moom daal di xalam tuuti fàttaliku ba xel mi dellu si mu daal di koy wékkoowaat bi mu doxee ci biir àll ba mu yàgg mu daal di taseeg paa ba nga xamante ne moo ko jaayoon ñetti baat yi muy paa bi ko waxoon ne kaay ma jàll ñetti baat benn bu nekk dërëm ci saison 2 ba te mu jaayoon ko baat yii. sama doom waaw maam kaay ma dénk la ñetti baat yow laay déglu maam booy. waaye baat bu nekk duma la ko may dama la koy jaay baat bu nekk maa ngi la koy jaayee benn dërëm baat bu nekk dërëm laa la koy jaayee. am maam jaay ma benn baat. maa ngi lay dénk ne képp ku la yaakaarati bul tas yaakaaram. jërëjëfe maam dégg naa baat bi te am na solo lool. noonu tam bi mu demee bay dem daal di wàññeeku daal di dellu si daal di koy wax lii. maam jaayaat ma beneen baat. ah kon muy ñaari dërëm. waaw maam ndax kàddu yi am na solo. maa ngi lay dénk ne képp koo jekkooti na nga ko jéggal. jërëjëfe maam wax ji am na solo te am na njariñ. noonu tam bi mu ko wanee ginnaaw bay wéyal di dem mu daal di dëppaat daal di koy waxaat lii. maam booy jaayaat ma beneen baat bi. ah kon sama doom muy ñetti dërëm. waaw maam. képp koo xamante ne tooñ na la na nga ko jéggal te yàlla rekk tax. jërëjëf maam kàddu yi am na solo te am na njariñ te li nga ma wax nii dinaa ko def kon ni nga ma ko waxee. noonu la ko wane woon ginnaaw daal di wéyal ab yoonam muy li nga xamante ne moo nekkoon ci saison 1 ba jëfe yàlla ba mu déparé kër yaayam doon dem di jàngi métier mi nga xamante ne moom la baayam ji daan jàng kàddu yooyu la ko góor googu dénkoon. même góor googu nag moom la jëfe yàlla teselaat ci guddi googu. jëfe yàlla moo ngi fekk góor gi mu toog ci benn taatu guy noonu jëfe yàlla daan ne keede benn magum dëkk la xam naa ne mooy magum dëkk mi xaaral ma dem
waxtaan ak moom mu dolli ma xam-xam. jëfe yàlla bi mu demee ba àgg ci guy ga ki mu fa fekk mu toog fa mu nekk paa bu màgget bi jaaw yor benn bant mu xool ko muy paa bi ko jaayoon baat yooyu mu daane ko sama maam ji daal di sukk daal di koy nuyu jëmm jooju daal di koy fay ne ko saa doom de gis naa ne li ma la waxoon yépp def nga ko comme ni ma la ko waxee ndax soo ko defee wut woon noonu heure bii du la fekk ngay dund kon heure bii dee nga bu yàgg mais ni ma la ko waxee nga defee ko noonu moo la fi bàyyi ba heure bii. jëfe yàlla daana ko jërëjëf maam kàddu yooyu amaloon na ma njariñ loolu sax te defee naa ko comme ni ma ko waxee woon ndax amaana juum yu ma juumoon ba nar a def erreur su ma xalaatul woon sa kàddu yi heure bii kenn waxatuma waaye jërëjëfe maam booy. jëfe yàlla noonu la ko jaajëfalee sant ko wan ko ginnaaw commencé di wéyal ab yoonam. jëfe yàlla bi mu doxee tuuti kilifa gi daal di koy woo ne ko waxambaane bi sama doom kaay ma dénkaat la yeneen ñetti baat. noonu jëfe yàlla daal di tourné daal di dox ba agsi ci kanamu kilifa googu daal di sukki ci kanamam. kilifa gi daan ne ko waaye baat bu nekk dërëm laa la koy jaayee de comme ni ma la jaayee woon baat yu njëkk ya. jëfe yàlla daan ne ko dërëm fi mu toll nii de maam booy xalam gii may làngoo sama ginnaaw rek laa yor te sama baay moom la ma fi bàyyil fu mu toll nii yoruma dara xanaa nga bàyyi ma dem lijjanti ci dërëm ndax man yor naa alal ju bari su subaa ñu dajee fii nga wax ma kàddu yi ma jox la xaalis bi. kilifa googu daane ko déedéet soo ma gisee tey man nga maa bañ a gisaat ndax tey jii man nga maa gis xëy faatu wala man ma xëy faatu. jëfe yàlla ne ko ëpp naa def de mu ne ko kon kàddu yi mën naa la ko yombalal mën naa la ko wax léegi waaye du gratuit dafa am loo may liggéeyal ba pare. jëfe yàlla ne ko loo may liggéeyloo pare naa pour liggéeyal la ko pour nga wax ma ñetti kàddu yooyu. kilifa gi daane ko geesul sa ginnaaw nga sànni say bët ci tool yële ca ginnaaw. jëfe yàlla bi mu geesoo mu ngi xool tool yi di gis am ay rabu àll yuy dox ci biir tool bi. noonu kilifa gi daane ko du yaa ngi gis ñetti rabu àll yële di dox ci biir tool yi. jëfe yàlla ne ko waaw mu ne ko lee ngay gis ay till la ay till yu soxor nag ay till yu am doole suñ jàmbaari dëkk bi ñépp ci till yee lañ des ndax képp ku toog sa tool di leen fa xaar pour su ñëwee nga rey leen ginnaaw buñ xeexee yow dañu lay rey. di nga leen di gisee ne ñett dong lañ waaye mbooloo mu bari song nañ leen fi lu tolloog 20 fukki nit ak benn. till yee ngay gis 20 fukki góor yooyu ak benn yépp lañ fàdd rey leen. ñun nekk ñu sonal ci suñ dëkk bi li tax suñ dëkk bi naatul saa bu guddi jotee ñoom ñooy dugg suñ biir tool yi di sulli liñ jiwoon di yàqate suñ tool yi ba waa dëkk bi kenn mënutu fee am tool yu baax. ñetti till yee ñetti baat yi ma la war a jaay benn till boo ci rey ma wax la benn baat maanaam ñetti till yépp benn bu nekk ab baat la. till boo ci rey ma wax la benn baat. jëfe yàlla daal di geesu xool till yi ba mu yàgg mu daal di tourné waat jàkkaarloo ak maamam jooju ne ko d'accord naa ak yow man mii di jëfe yàlla sama yaay jurul ku ay rabi àll di faat rabu àll yi kay maa leen di fàdd waaye ñoom duñ ma fàdd. noonu la jógee taxaw daal di wan ginnaaw ki nga xamante ne mooy jëmm jooju. jëmm ji daal di koy wax ne est-ce que doo indi xalam gi ma téel la ko bala mu lay sonal. jëfe yàlla daane ko xalam gii ma yor mooy sama ngànnaay gis nga ne yoruma jaasi yoruma paaka yoruma xepp yoruma sartu sama xalamuk baay gi mooy sama gàllaaj. noonu la jëfe yàlla waaxoo topp ci biir àll bi di dugg ci biir àll bi ba àgg ci tool yooyu nga xamante ne foofu la ñetti till yooyu nekk. noonu biñ gisee jëfe yàlla ñetti till yépp daal di taxaw ku nekk xonkal say bët ba mu xonk nga xiiru rek daw ay xel yu bari njëkkante jëfe yàlla ku nekk dàkk ab cër ci jëfe yàlla pour suñ àggee lekk ko ndax ñoom ndawal lañ gën a bëgg ci fruit yooyu ñuy lekk guddi gi. fii nag la ñuy yem ak yéen épisode 1 bi di leen jox dig daje épisode 2 bi du yàgg dara ci ay bis yi di ñëw insha allahu rabbi jërë ngeen jëf.
dalal ak jàmm ci suñ maison production suñ production di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube suñ production sunu mbégte sunu mbégte sunu mbégte